Seex Bamba jàmbaar gi tax ñu nekk axyaar yow lii di wut ngërëmal bu dal na gisuune Seex Bamba jàmbaar gi tax ñu nekk axyaar kawoote woon màggal gi bii Tuuba ba ñépp di fëx jàmbaari maam Cheikh Ibra Fall sangu borom Daaru moo kenn na leen Yàlla gëm Yàlla ba mooy nga wayoon xal bi loo bi yata bi gis mi takraaru sellam nga semmal ne seenut moo ñe seen seenoon ngir suuf ko mat tatawat demal la bàkkaar mu dee ko nag moom ku gëm bur Yàlla doo ko besel mbaa doo ko gëm moo ni woon Yàlla di xeer tawi ci jarax dëggantaan Bamba rek ka ko am ngir lañ ko def weddiwul te woon na xamaar dem nañu ko ay rabbu dem nañ suul ko dee ko jital kiifal ko ay fanifan teewul di sakkaaru tubaab yi jël ko dem ak moom jëm nga boo di seboo buy àgg faatu fa ànd ak nga Ndakaaru Sëñ Bamba jël xalimaam di kañ borom be ko moom tiitul raful diglu rek sangam ba Muxtaaru Allahu akbar Allahu akbar Bambaay waaja ko bañ Yàlla bañ Mustafa bañ daaya abraaru Seexul Xadiim yaa bu soo ñeppoo xorom raagaale te bakkoo na moo yaay nga di abraaru yaa mata xam mata dem yaa Bamba yaa mata am waaju la am na ngeen ji dam ci lasraaru sëriñ bi meew mu neex mi munu nampal jigg nanu may nanu te noonu maggal kumba leri ki nga bu malaaka dem sew mbaate nga bew loo ab yeneen ci dem bew sey be ko man la tee dugal sëriñ bi sunu ko la dee ci daam baram baraag bi mbaram Tuubaa lu bay te moonu gàddu mooy ki nu attan moo jël nam abdu